bismillah dañuy laaj julli buñ war a def nga xam ni day tolloo ak guddi laylatul xadri ak ban ñaan. julli bi moo di taxu ko bari lool defal ñeenti rakka bu ci nekk na nga def fatiha benn yoon nga jàng lixlaas mooy xul wallahu ahad juróom-ñaar fatiha benn yoon xul wala ahad juróom-ñaar muy benn rakka yow nga taxaw fatiha benn yoon xul wala ahad juróom-ñaar muy ñaar rakka nga taay sëlmal jógaatal taxaw def fatiha benn yoon def lixlaas juróom-ñaar jógaat taxaw def fatiha benn yoon def lixlaas juróom-ñaar taay sëlmal ñeenti rakka yaa ngi noonu boo noppee na nga def astaghfirullah boo demee ci waaye bi dafa wax ni ku ko def fukki yoon ak benn soo ma nee nag astaghfirullah al azim allasi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi moo gën a baax soo ko mënul defal astaghfirullah fukk ak benn lañu wax. defal salatu ala nabi boo man baax na fukk ak benn soo noppee na nga jàng ñaan gaa ngi nii ñaan gi nag lu mu gën a bari gën a baax. allahumma innaka afuwun tuhibul afwa fa'fu anni nga baamuwaat ko allahumma innaka afuwun tuhibul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibul afwa fa'fu anni wax nañ ko ko wax ci guddi lay xatar téeméer yoon kese ci kaw suuf yàlla du la bindal bàkkaarati te loo mos a def baal na la ko soo ko mënee saxoo toute la nuit nag guddi gi di ko sikkar sa tuyaaba yàlla mi bind jaam képp ko mën a xam ku dul yàlla mën ko réglé. ñaari rakkaa yu mu julli rek gannaaw Faatiha Ixlaas ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna buñ ko peesee mën na koo indil li ñu tuddee saadatul abadiyata te xeeg gu dappetoo. ñaari rakkaa yu mu jàng yu mu julli gannaaw Faatiha innaa anzalnaahu fii laylatil qadri fukki yoon ak juróom-ñaar li ilaafi Quraysin moo xam ci yàlla bu mu doon wala salaatu ala nabi du fab kurusam xippi ay bëtam fekk jamono jum daan nelaw mu wàññi ci def ngir wut njëggal ak wut yërmande yàlla bu ëllëgee du ko xeeb ndax mu ko waxee woon rek xeet yëpp bëggoon nañoo am laylatul qadr gannaaw laylatul qadr nag ni alquran waxe inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr suñu borom dafa saxal ne alquran ñu ngi ko wàcce ci guddi ji ulama yi bari ay coow ci laylatul qadr ban bis la ci at mi am ñu ne day wërleelu ci at mi waaye weer wu ne mën na caa nekk ñooñu wax ñi ci defe liñ gën a dëgër wax ñu ne wëndeelu bu nangu nañ ko nekkul loo xam ne ni dañ naan nangami fan rek ci lay doon waaye nag du génn ramadan ci weeru koor rek lay nekk weeru koor bi lay nekk ñu nëbb ko ngir yërëm jaam ñi ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor du julli ba leen fi xadar ñëw woor ko xanaa ne koy julli daal di toog te kon diine ji niñ ko wàccee woon ak sharia ni mu tëddee jaam ñi dañ koy daal di taxañ teg fee suñu borom dëbb ko jaam ngir yërmande sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom xamaloon na ma laylatul qadr du ma ñëw di leen ko wax mu fàtteloo ma ko loolu dafa wane ni rek waruñu koo xamal nit ñëpp waaye tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko weesu na xam ko yonent bi xam na ko xam na lu ko wees sax bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax xam bu leen fi xadar ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy laylatul qadr laylatul qadr nag bi nga xam ne suñu borom nee na wàcce na alquran ci guddi googu
mu réel mbirum laylatul qadr ba ne wa ma adraka ma laylatul qadr ya Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ndax xam nga laylatul qadr ni mu toll laylatul qadr xayrun min alfi shahrin xayrun min alfi shahrin la di sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir banu Israël ñenn ñu ne Shamsun la ñu ne Shamun la tuddoon junni weer yoo xam ne lu ñu koy dund amee kàttanam di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd yàlla bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu yàlla ngir di tuubloo ñi réer mu amee junni weer jóge fi biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñeegoo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp fàtte li ñu amoon ndorom dabaatal leen xamal ne ni leen am ngeen lu gën loolu waxuma leen li ngeen di jaamu ci at mi ak ànd bi ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy yërmande yàlla ci kaw suuf waxuma leen weeru koor waaye genn guddi gi wax nañ la ci qadr rek dundal ko moo gën junni weer yooyu ngeen di wax kon muy may goo xam ne dañ koo beral xeetu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko mel ne baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy xam ne loo ji rek mu sax bu baax nit ñi ji nga dem di nelaw ñu ji ba bàq bi wow bu bañatee taw nag nga amee sa jiwu la mel wala boog bu ca déwéntaa bu tawatee xanaa nga ji waaye ki ko xas ba dundal te dundaloo ko moom dundaloo ko yow raw na la raweel boo xam ne doo ko jotati lu dul ñu fekkee te at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko ah ku xamoon nag ëllëg na mu mel doo xeeb dara lépp luñ ne la mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba dana la jaral sa bakkan bi dana la jaral nelaw dana la jaral noflaay dana la jaral waxtaan ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf bu keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam mais ñi ki dem àjjana day ki texe sax ci bàmmeelam te dimagul àjjana buñ ko ne woon ñëwal delloo àdduna dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay ndax xéewal nga muy gis kooka nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu si waat àdduna ngir jëf rek a tax ngir dabaatal jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko jëriñ loo xam ne ndollant lay doon